بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد Abdullahi Seyda dongil xasida yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax fii ci chaîne bi nga xam ne mooy Maraxib TV fas yéene dikk fii dajale fii yu am solo yoo xam ne ñu ko jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbakke muy wax Xuratul Ayni muy wax ci nga xam ne day sabab ñàkk mu ne bokk na ci lii sabab ak ñàkk lakk xolliti soble wala laaj ak dafinu di nelaw ak bale guddi ak bàyyi mbalit ci sam néeg ak bale ci sa kër ci sagar wu bokk ci weteen maanaam bale sagar wu bokk ci weteen ak lekk ba noppi di raxasu suuf wala ab cox ak raxasu ci ndab la nga doon lekk doonte gannaaw bi ñami dajee la itam ak jekki ci buntu néeg ak moo toog ci buntu néeg ak wéeru ci ab kaadar ak jàpp wala sangu ci barab bu am sobe ak ñaw sa mbubb ci sa kaw yaram ak fental sa kanam ci sa bopp ci sa mbubb mën a fomp sa kanam ci sa mbubb ak raxasu muy tis ci ndab li ngay lekke ak teg am raxasu fa nga doon lekke ak jattu ak dox xaajo te solo ay sér demoona te solo ay yére ak lekk wala nelaw te am càngaayul janaba ak gaaw a génn ci jàkka gannaaw bu ñu jullee ak yeex a dem ci jàkka gannaaw ba ñu noddee ak tayel ak yàq ak jënd jaayum yalaankat yi ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ ko upp ak fay ab lamp wala ab sondeel ci di ko wal ak ñaan yàlla sa wajur wala sa doom ak sànni teeñ wuy dund fi suuf ak ragg sa ndëggul tànk ci sa loxom ndeyjoor ak saw ci ndox mu taa ak taxaw di sol tubay ak toog di kaalaw ak lekk sa ñaari baaraam jaar ci biir ak jur wala biiru jigéen ak nàmptalu ci juróom-ñaari fan ci weer wu ne ak fëgg say bëñ ci say baaraam ak farala foq say baaraam yii yëpp nag dafa wax ne daa bokk ci sabab ñàkk mu ne des na nag mu ne ak di ko ràbb ci sa bëti woom maanaam jël say loxo di ko ràbbale ci sa bëti woom ne bokk na ci li sabab ñàkk ak farala foyee sab sikkiñ ak lewiku ci sa bëñ maanaam nga dagg say baaraam ci sa bëñ ak defe yaramu neen ci naaju jant wala weer ak jublu xibla wala dëdd ko di dox xaajo maanaam jublu xibla wala wan ko gannaaw di demona wala saw ci fu la dara warul waaw ak tifli ci ab sën wala ab doom ak dëgmu ak doyadal liy rote ci aw ñam ak lekk wala naan di bañ a wax bismillahi ak doyadal julli ak lekk gu bari ak fen te tay ko ak ñàkk sol dallu càmmooy ci wo ndeyjoor yépp yi sabab ñàkk la ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati ak sàggane sa kawari yaram yi ñu war a wat lu ëpp 4 fukki bis ak bàyyi ci sa néeg wala sa jàkk lëndug jargooñ wala ak tagg wala nguri ak nelaw li dale ci noddug fajar ba jant bi di fenk ak taxaw di peñewu ak móolu aw ngelaw ak nax nit ci lu ñuy natt wala lu ñuy peese ak ñaan nit ñi te loruwoo ak jënd ab dundu di ko denc ba mu gën a jafe nga di ko jaayaat ak njaaloo ak sangu bisub àllarba wala gaawu ak raxasu te maroo sa loxo ak ngeganoo tubay wala wekku ko ci néeg bi ngay fanaan maanaam jël si tubay wekku ko ci néeg bi ngay fanaan wala nga koy ngeganoo ak faxas sab lal ci sa yére maanaam faxas ab lal ci ab sir mooy faxas ab lal ci ab sir ak merloo say waajur ak dagg garab gu tooy te duyoo ko dara rawatina nag ak déem kon yii mooy yi nga xam ne Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu indi na ko ci téereem boobu
di wax ne ay mbir lañ yoo xam ne si ne dañoo bokk ci sabab ñàkk kon ñu dégg ko noonu te di ko maytu bu ëllëgee incha allah dañ dikk ak yéen ci liy sabab am koom yaatal vidéo ba mu yaatu lool nag ñëpp ñu mën cee jot incha allah képp koo xam ne bëgg naa bokk ci groupe bi nga xam ne mooy groupe sallallahu ala muhammad numéro bi mi ngi noonu 76 492 81 15 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh